بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أيها الإخوة أحييكم تحية من عند الله مباركة طيبة تحية أهل الجنة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جئنا نتحدث عن مادة مهمة بالغاية وهي مصطلح الحديث وسنتناول فيه الكتاب الذي بين أيدينا وهو كتاب تيسير مصطلح الحديث للشيخ الدكتور محمود الطحان جزاه الله عنا خيرا كون بوكي نوغليني نيو دي لين واخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kenn ci dongé nek ci kipango gi bëggona ñëw rek sék ak yeen am nafar bo xamné dañ koy am dañ koy amal jëmele ko ci fann gi nga xamné moy mustalahul hadith jaaré ko nak ci benn téré bu am solo bu yittel bo xamné mi ngi tuddu taysiru mustalahul hadith kiko def doon Mahmoud At-Tahan doon ko xamné it jambar la doon ko xamné borom xam xam la don ko xamne it ku ñu ragnale ci fann gi téré bi boromam mi ko bind so bëggé xam lenn ci mom bo demate ci téré bi ci ñël ben bi da nga fekk fofu lenn ci ay mbiram mom borom téré bi ak sabab bi ko taxa talif téré bi gi ñu mel ay gnaw lolou buñ ci duggé dana xawa jël waxtu lu bari té lu bare bari mi ngi ci sunu kanam lo xamné lu yittel la donté lolou lu yittel la waye diit japp na né mo gëna yittelati té monu taxajuk kon dañuy jëm ci lolou mubasharatan ci ñël bénu téré bi it mi ngi waxtané li nga xamné mo jëm ci nas'atu ilmil mustalah wa ashharul musannafat fi waye lolou it duñ ko jël ber ko waye danañ ko duggal ci bir li nga xam moy at-ta'rifat al-awwaliyah yoy nga xam moy ci top mom la ci toxal kon fofu lañuy tambalé ñun ci at-ta'rifat al-awwaliyah daal ci di walaalé lolou yi nga xam mom lañ waxon sank ndax borom xam xam yi dafa am ben bayit biñuy faral di jëfëndiko ci seenum jangalé inna mabadikul ilmin 'ashra al-hadd wal-mawdu' thumma samara wa nisbatun wa fadhuhu wal-wadi'u الاسم الاستمدار حكم الشارع مسائل والبعض بالبعض اكتفى من عرف الجميع حاز الشرفا دون فك يو خامني كيب كو خامني خامغاكو سي نجل بينو بيب خام خام بوي جانغ جاب ناني دينا لا امال نجاري با تي جيتو نا موي الحد الحد موي لي غاي جانغ موي لان سيني وخي الحد man nañ ko firé rek tarif at tarif tay ji buñ la don tarif al mustalah al hadith man nañ wax na mustalah al hadith man nañ ko tarif bi i'tibar shaqqihi kon bokki kep ko xamne yor nga bik man nga tey sa bik ak sa feuy ngay bindale ndax li ñuy wax ni muy fuk yoyu leg leg am ci borom téré yo xam duñu indi yépp dañuy indi yenn yi doyloko té loolu it dalna borom téré bi indi na yenn yi doyloko té dañu bëgg indi fukk yëpp rek inshallah mu amal ñu ndariñ bu ko defé ñu fekk fi ak yiñ fekkul yëpp boole ko xam kon képp ko xamne dégg nga lo xamne gisoko fi ci téré bi man nga yor bi nga bindala ko wala bu fekké yiñ man nga ko japp sax nga japp ko fa kon buñu dikké ci al hadd waxna né mustalah al hadith man nañ ko ta'rif bi i'tibar shaqqihi benn bi moy ñu ta'rif ko ci bo jëlone jëmmi mustalah wax moy lan lughatan wastilahan jël al hadith wax moy lan lughatan wastilahan suñ paré nak i'tibar ko mana ta'rif ko la bëgg wax i'tibar kawnihi laqaban li hadha al ilm ta'rif ko ci bo jëlon mustalah al hadith ñaar yépp nga boole ko ñu jël ko diko wowe xam xam bi nga xamne mom lañuy jang tay kon lool moy ñaar ta'rif ba ci ñëk moy al mustalah suñ démé ci loxo day firi al ittifaq ak depo lay firi mo ak depo ay nit ñoo xamne depo nañ ci dara mana lolu moy mustalah ci loxal
budé istilahan nak moy ittifaqu ta'ifatin makhsusatin ala amrin makhsusin ak kurel go xam dañu deppo ci dara kurel go xamne xam nañ len ñu deppo ci dara suñu démé ci fannu hadith suñu waxé nangam ñu manam ñom nangam lañ ci djublu suñu démé ci wa fiqh ñom suñu waxé nangam suñu waxé sunna li lañ ci djublu su fekke ci usuli yun la suñu waxe sunna li lañ ci djublu ak yu ne mel su fekente ñi nga xamne ñoy jangal xam xam bu jëm ci pass pass ak yu melna lolu suñu waxe sunna li lañ ci djublu lolu moy mana mustalah bu re baru hadith al hadith day firi ci loxa al jadid lu bes bu re istilahan nak moy ma udifa ila an nabiy sallallahu alayhi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin lo xamne dañ ko askanale yunus taala alayhi salam mu don ay wax wala ay jëf wala lo xamne daf ko takrir daf ko saxal wala sax ay melo budé ay wax lu melni innamal a'mal binniyat lolou wax yunus taala alayhi salam la lolou hadith la budé ay jëfum timit moy jëfum yi nga xamne sahabi tukhale nañ ko ci mom lu melni ki yunus taala alayhi salam ni la julle won ni la aje won ak yini mel lolou it bari na ci hadith lol budé takrir lo xamne ni lu mu saxal la moy ñu def ci ay jamanom jëf an yuf'ala fi 'asrihi fi'lan wala yunkiru 'alayhim wala yunkiru 'alayhim dalika al-fi'l tay ji bu fekente ne ci jamono sahaba yi amna ko xamne jëfoon na ben jëf te yonnati bi alayhi salatu wassalam inkarul jëf joju manam téréwul jëf joju te yit wouté wutal jëf joju daf ko saxal dafa bayyi nonu mu jëf ji jall lolu nak li nga xamne moy li gëna wër moy bu fekente ni yegg nako egg na ci mom nga xamne netalu nañ ñu neñu jëf joju kat egg na ci yonent bi wala sax netlu wuñu ko lu ci man di don rek lolu dañ koy jappé lo xamne hadith la ndax lolu de borom xam xam dañ wax ne su fekkonté né sahabi jëf nañ jëf jo xamne lu aju ci sharia la té lolu don lo xamne ñumté la alquran dana wacc jubbanti jëf joju wala yentu allah sa wax ci laqad sami'a allah qawla alladhina qalu inna allah faqir wa nahnu aghniya jabir ibn abdullah timit wax ne kunna nazil wal quran yanzil falaw kana shay'an nunha anhu lanahana anhu alquran ñom danañ def li nga xamne moy al-azl nit ki buy sekk ak soxnam te bobu neena alquran mi ngi wacc bu fekkon bir la mo xamne ñom dañ leen koy téré kon neena alquran dana leen ko téré kon jabir ibn abdullah lam fa deg moy adamul inkari dalalatul jawaz ñak gog nga xamne ñak nañ leen ko inkar alquran waxu ci yonti wax ci lolou day tekkal lu dagan la baña top moy alwasf aw melo moy sifatul khalqiyya wal khuluqiyya yonti muhammad sallallahu alaihi wasallam melo mi nga xamne ay melom la lolou it day dugg ci hadith su fekkante nak noy jël mustalah alhadith bi i'tibarihi laqaban li hadha alilm manam ñu taarif mustalah alhadith jappé ko mana aw tour ci xam xam bi nga xam ñu koy jang lolou dañ lay wax nak moy alqawa'idul mu'arrifa bi hali rawi wal marwi wala sax nga jël bi nga xam mom la borom téré bi joxé bari na ay taarifat huwa ilmun bi usulin wa qawa'ida yu'rafu biha ahwalu sanad wal matni min haythu al qabul war radd su fekke mustalahul hadith kon na ñew ci tere bi mbokki wax nañ la moy lan na nga ne moy xam bi usulin wa qawa'id manam nga xam ay usul ak ay qawa'id ay règle yo xamne yu'rafu biha dañ cey xamé ahwalu sanad mbiri sanad bi moy ñiko netali suñu ne diw netali ma bamu egg ci yunus taala alayhi salatu wassalam malik netali na jele ci nafi jele ci abdullah ibn umar jele ci yunus taala alayhi salam lool lañuy wax ab sanad wal matni moy lañu netali ñune yunus taala alayhi salam qala kadha aw fa'ala kadha wala lu ni mel comme ñu xon sank rek yoy jall sifat yek taqrirat yek yi demé non lolu way matni bi lolu dana tax ñu mëna xam al qabul war rad ñu mën ko jël wala ñu mën ko dello
bu fekke amna lu nek ci sanad wala amna lu nek ci hadith bu lu war tax ñu jël ko su fekke amul lu ci nek amna lu ci nek lu war tax ñu delok kon lolu moy manam mustalah hadith batay def koy tarifal di wax nan al qawaidul mu'arrifa bi halir rawi wal marwi mok li ñu am rek moy qawaid yi nga xamne mo lay xamal mbiri ki netali ak limi netali am ñu ne bi halis sanad wal matn mo lay xamal sanad bi ak matn bi yoy yep ben tarif bi la mawdu'uhu moy as-sanadu wal matnu batay min haythu al-qabul wa rad manam ilmu al-mustalah ti lan la jëm ñu ne ci sanad bi ak matn bi la jëm batay dañuy wax ne ñen dañuy wax ne zaatu nabi sallallahu alayhi wasallam min haythu aqwalihi wa af'alihi wa taqriratihi wa wasfi wa lolin moy min haythu moy as-sanadu wal matn rek manam mawdu' bi ilmu al-mustalah li ka taxajuk ak fan la jëm moy ci sanad bi lay jangale ak matn bi as-samara budé samaratu moy tamyizu sahih min as-saqim min al-ahadith moy nga xamé meññat mi ci am ak njariñ ban important manam njariñ li manam lutax ñukay jang boko jangé yow lan la lay jariñ lan nga ci amé mu daan dana tax nga mëna xamé hadith bi nga xamné moy hadith bu wër ak hadith bi nga xamné moy hadith bu wërul té lolu dana tax nga mëna roy ci yunus sallallahu alayhi wasallam té roy ci yunus sallallahu alayhi wasallam dina la may tax ak adna gu al-akhirah ndax bu fekkenté da ngay def hadith bi ñew rek nga jël lo gis ñoy yunus bi ko wax rek nga jël ah lolu bu yagge bo moy tuulé da nga dem ba duggal ci sa diiné lo xamné ndax sudu non lay doon bo jagge li nak lolu dana la mussel ci lolu kon borom téré bi daf melne lolu la indi ci taarifat yoyu waye comme néna al-hadd wal mawdu' summa samara wa nisbatu wa fadluhu wal wadi'u kon nañ ñew ci nisba nisbatu ilm al mustalah ilm al mustalah dañ koy askanale ci ilm al hadith comme ni nga xamé rek non lañuy jël ilm al fiqh askanale ko ci fiqh jël ilm al tafsir askanale ci tafsir ilm al lugha nonu ilm al hadith ilm al mustalah tamit ci moy ilm al hadith ak ci hadith lañ koy askanale motax ñaa mustalah al hadith wa nisbatu wa fadluhu kon fadlu ta'allumi hadha al-'ilm moy yaqi talib al-'ilm ngeen balma khatar al-wuqu'i fi al-wa'id ash-shadid xam li nga xamne mo jëm ci al-'ilm mustalah jëm ci hadith dana fek ki nga xamne moy sakku xam xam ba du meuna tabbi ci tekk bu reey bobu nga xamne mo yentu Allah sallallahu alayhi wasallam tekkoon kep ko xamne ni mi ngi koy waxal lu mu waxut da fakhne man qala aliya ma lam aqul falyatabawa maq'adahu minan nar kep ko xamne waxal na luma wax mom koku nay xar ap place am na jël place am ci sawara kon bu fekente nit ke jang na xam xam hadith ba xame hadith yi nga xamne moy yewere ak yewerut dana tax elek du meuna waxal yunus sallallahu alayhi wasallam ndax mawdu'at yek yenen ak yenen yoyu bari na wa dana tax ba du meuna tab ci lolu ñaarel ba ci ngeenel yi dana tax nit ki di julli ci yunus alayhi salatu wassalam ndax bo xole biñu tambale ak legi rek yakarna yunus bi liñ ko fi tuddu bari na lolou te sa yo ko tuddé julli ci mom lolou yi dana la jang xam xam bi dan la ko may ndax sa yo kay jang ko ki yaangi tuddu yunus bi te yaangi julli ci mom alayhi salatu wassalam al wa nisbatu wa fadluhu wal wadi' kun mu dess wadi' bi ki nga xamne moko teur mo teur xam xam bi awwal man allafa fi kitab mustaqillan huwa abu muhammad al hasan ibn abdurrahman ibn khallat ar-ramahurmisi ki nga xamne mo ci ñeuk talif ak téré bo xamne ci mustalah al hadith kep la jëm nga xamne dafa talif téré bi defaatu ci yeneen xéet xam xam ndax bu ñëkk ba borom xam xam da nga ci talif ku mel imam shafi'i talifu ne ben téré bo xamne mi ngi tuddu won ar-risala waye risala bo xolé amna yeneen masail yo xamne imam shafi'i da ko ta def bu ko defé da ci dugalale masail yi nga xamne mo jëm ci mustalah al hadith bu ñëkk borom téré yi da nañ talif fiqh dugalale ci ilm al mustalah wala ñu talif li nga xamne mo jëm ci usul wala yu ni mel waye ki nga xamne nak dafa dik ber ben téré bo xamne mustalah hadith kep la ci def koku mom ar-ramahul muzi moko ñëk def kon man nañ wax na koku moy wadian bi al ismu mu dess al ismu listimdaru hukmu shari' tur wi manam mustalah hadith won tur la am kon mom buñ doon wax dañ nan yan tur la am ndax bari na ay tur dess kay woy ulumul hadith diko wax mustalahul hadith diko wax usulul hadith diko wax ilmul hadith diraya kon yoy yep ay turam la bo gisee fi nit ne la mustalah hadith ala nga gisat kenen mun la usulul hadith nga xamne ñaar yoy ben la
nga gis ëlëk keneen na la ilmul hadith keneen na la ilmul hadith diraaya nga xamne ñaar yoy ben la ba lolu du jaxasi sa xel nga nan ah dafa am ilmul hadith am salah hadith al ismu listimdadu listimdadu fan lañ manam xam xam bobu fan lañ ko jëlé lolu mën nañ wax ni min kitabillahi wa sunnati rasulih ndax bo demé ci téré bi ca kaw mi ngi indi ben aya bo xamne in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu sunu bara subhanahu wa ta'ala dafa wax ne ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ngeen nga xamne gem ngeen su fekenteene ab fasiq da leene indil ab xibar xibar bobu ngeen ko ngeen ci tey xolaat ko bu baax baax ba xam fan la joge ya ca aju ba xam wernak werut kon lolu da lolu moy li tax juk al mustalah kon fekke sun borom subhanahu wa ta'ala ma ngay jinj lu mel nonu al mustalah tamit lu mel non rek moko tax juk sa yo xamé né nit ki dina ab xibar jël ko ci yentou ali sallallahu alayhi wasallam lolu ñu xol ko ba xam fan la tégué yentou ali sallallahu alayhi wasallam batay bok na ci li nga xamné fa lañuy istimdadé li nga xam moy al mustalah ndax ci sunna dañ fekke yentou ali sallallahu alayhi wasallam di wax nadara allahum ra'an sami'a minna shay'an fa ballaghahu kama sami'a yalla yalla natal ki nga xamne dafa deg samay wax jotali wat ko comme nim ko degge sahaba yi tibit bunti bi danan ci danan ci danan ko xol bu baax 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 sa ñen indi ab xibar rawati na ko xamne sax leg leg dañuy sik sak ci ay mbiram ak yuni mel ñom danan ko bayyi xel wax dañuy wax ne ibnu sirin muslim mi ngi netali na ibnu sirin neena lam yakunu yas'aluna 'ala al-isnad ñom daaw ñu laaj ay sanad li kan nga kan moko netlek fan la ko jëlé waye nak falam ma waqa'atil fitnatu qalu sammu lana rijalakum fayunzaru ila ahli alhadith fayukhathu hadithuhum wa yunzaru ila ahli albidah fala yukhathu hadithuhum waaw legi nak dañu commencé nak ndan di ngeen ñuy tuddal seen rijal manam li ci kin ko netlé ci kam ko jëlé wat bu ek ci yonati bu ko defé ñu xol ñom ñi nga xamné ñinga doon ñinga tënku ci l'islam tënku ci sunna ñu jël ci seen seen hadith ñi nga xamne teñkun ci lool nak ñu bayé len ak seeni hadith légui mudari dess alis muslim dal hukm shari'a mudari dess atep shari'a ci xamlu li nga xamne moy mustalah al hadith man ñu wax ne xamlu mustalah al hadith hukm ta'allumi fard kifaya manam atep xamlu ko mom fard kifaya la idha qama bihi al ba'd saqata al ism 'an al baqin wa idha tarakathu al ummatu kulluha asimat xam xam la bo xamne bu fekente ne ñen ñi xamlu nañ ko bakkar bi man na roc ci ñi dess ci ñi ci dess way fekene ñepp baye nañ ko baña xamlu li nga xamne moy hadith kon nañ xamne bakkar ñun ñepp lay matale bi ci mujj rek moy masail masail yi nga xamne mo ci aju muy qadaya wa qawa'ilu lolu bari na lol ay témir témir yi masail la lu melna tay suñ la waxon masail yi ci aju rek moy comme lu melna suñ la hadith bo xamne sahih la hadis bo xamna hasan la hadis bo xamna mudraj la ak yene mel ñu la hadis sax kan moy ma rawahu adlun tam dabti bi sanadin muttasilin wa salam min as-sujusi wal 'illati al-qadiha ak yene mel ne la lolu moy hadis sahih hadis mudraj ñu la moy nangam hadis bi ñu la moy nangam suñ la waxon munqati' moy lan muttasil sana fi asanidi lolu moy masail yi nga xamna mo ci aju kon fi ñuy mujj rek inshallah wal ba'd bil ba'd iktafa bayit bi dane ñen ñi nak ci fukk yi ñu lim dañuy deylo lendli comme nga xam non la ko borom téré bi défé yakara tud na ci ñett waye nak man arafal jami'a haza sharafa ku xam fukk yep yi nga xam na xam xam boy dugg rek da nga xam al hadd xam mawdu xam samaratuhu xam nisbatuhu xam fadluhu wadi'uhu istimdaduhu masailuhu yoyep bok xame yakarna dina la dimbali te neena kep ko xamna xam nga ko kok mom laq nga li nga xam moy sharaf fofu lañuy yamale kaddu inshallah ba ñewat suñu ñewate nak soga dugg ci deug deug téré bi nga xamna fa lay jangale li nga xamna mo jëm ci al khabar wa fihi salasatu fusul ak salasa fusul yoy imam inshallah rabbi hada wa sallallahu wasallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala mu defal deug ak top lepp lo xamne li ci jubla ma ngi sante sunu borom tay ñaan mu nangul nuko lepp lo xamne li ci dëng la yit ma ngi koy jéggalu te di leen ko jéggalu te di leen ñaan yeen timit ngeen jubantel wak seen kemtalay katan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.